asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki seen Avenir TV ñu ngi nuyu bu baax a baax leen ziar leen ñaanal jàmm di ñëw rek ci li gën a fës ci bopp xibaar yi ñu ngi ñuy xamal ne fee ca Dakar nag dafa am benn accident bu fa am ca VDN ba accident bi nag ki ko def mooy doomu benn ministre bu ñuy woowee Mariama Sarr mu nekk ministre de la formation professionnelle apprentissage ak insertion moom nag nee nañ dafa mbëkk borom moto ba pare daal di daw booboog léegi nag ñu ne nag ki nga xam ne moo di borom moto bi mu ngi ci diggante dund ak dee waaye moom nag jot nañ koo teg loxo ñu dem ba fee ca Burkina Faso Burkina nag xam ngeen depuis démb ba tey ñu ngi leen di wax ne jant bi jël na pouvoir bi maanaam militaires yi ñoo fa nekk fi mu toll nii ñooy contrôler dëkk ba ki fa nekk nag l'homme fort fi mu toll nii nag moo ngi tudd Ibrahima Traoré toll ci fanweeri at ak ñeent. ñu dellu si waat fii ci réew mi rek ci Ndakaaru ba tey xam ngeen ne depuis ba président Macky Sall defee li nga xam ne mooy déclaration boobu maanaam woote conférence de presse waxtaan ak askan wi ñun nag boobu léegi ñu ngi wax ne maanaam ñu ngi góorgóorlu ci ñu ngi xoolee ba dund gi wàññeeku maanaam xam nañ ne askan wi fi mu toll nii dëkk bi lépp cher na dund gi metti na Macky Sall nag def na déclaration à ce que nag ñu xoolaat nu ñuy wàññee li nga xam ne mooy dund gi ak location yeeg ak yeneen nga xamante ne booboog léegi ministre ñu ngi toog di ci waxtaan di xool ñu ngi trouver solution ñun tamit askan wi ñu ngi toog leen déglu ba xam wanam ci mujjee ki gëtam leen di jaajëfal ci jaww ji di leen jox di daje ci yeneen jotaay xibaar incha allah.